jërë ngeen jëf mbokki Sénégal rawatina yéen waa bitim réew yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy téléspectateur di bàyyi xel li nga xam ne mooy Somo TV kanam gi nag bu ngeen ko gisee xàmme ngeen ko ci émission bi nga xam ne mooy xéwalu koor nee naa la buñ ko waxee mooy Baye Fall ak Yaay Fall yi nga xam ne dañuy taxaw ci kaw tali bi di séddale ay ndogu soit mu nekk café wala mu nekk mburu wala tàndarma wala ay bisaab tey nag waa Somo TV dañ def déplacement dérangement ñëw certifié ay Baye Fall yu baax fii ci Touba Diamaguène biñ ñëwee tamit ñu dalal ñu teeruñu tatagal ñu jox ñu suñu wàccuwaay comme niñ ko bëggee donc ñu seet si woon tamit suñu benn yaay booy boo xam ni seen xarit la ci biir seen yaay la seen lépp la bon ñu bàyyi ko mu présenté wu après ñu jàll ak moom ci question yi nga xam ne moom lañ ko war a laaj Somo TV ak 2017 yaay booy ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay bu wér a wér di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi di sant Serigne Touba bu wér te xale yi de moom wax dëgg yàlla jàmm ak salaam rek laa xam ci ñoom weeru koor bu jot seen café yi mbanee café la ñuy def di jox waa koñ bi di jox maire yi xale mag ndaw ñëpp ñoo leen gàddul café ba koor gi jeex ba ma ko xamee léegi yàgg na léegi mot fukki at jàmm ak salaam laa xam ci ñoom ak yar ak teggin samay doom la ñi samay doom ñoo sama doom daa koy liggéey waaye ñooy ànd guddi ak bëccëg mosuma xam ci ñoom leen lu ñaaw wala def leen lu bon fu ku ñu gis suturaal nañ la suturaal nañ waa koñ bi suturaal nañ man mi heure ma fa jaaree yaay booy rek ngay dégg suturaal mais nga xam ne mooy ànd ak sama doom suba ngoon guddi ak bëccëg sant naa yàlla sant leen waa koñ bi sant nañ leen bu baax gërëm leen ndax waaye daal defuñu fi lu bon defaguñu ko fi ndax koor gu jot ñooy gàddu waa koñ bi café ak mburu ak lépp boole koog seen yar ak seen teggal ak seen ñaq te li gëm liñ doon nag gëm Serigne Touba bu wér nag te bëgg Serigne Touba bu wér te liñ doon bëgg nañ ko lool. donc ñoom lii biñ ko commencé def yàgg na ci ñaata at lay war a toll. yàgg na torop yàgg na lool wax dëgg ba léegi ñu ngi ci. ñu ngi ci mosuñoo dellu ginnaaw mosuñoo xàdd mosuñoo daw lu baax rek laa leen xamel na. ça veut dire que ni ci ñoom ci mbanangu ndaw lañ tàmbale woon ba dem ba ci bu mag kon avancement mi ngi am. waaw gu ndaw lañ tàmbale woon dem ba ci gu mag léegi mën a fanweeri kilo la ñuy teg balaa heure bii joxe nañ ko bu yàgg ba mu jeex. gisoo ni boobu ba léegi ñëwaguñ fi déclaré leen kër ñu ngi jàkkoonteeg ay difficulté ci koñ beeg yooyu. déedéet mosuma koo dégg ci ñoom de yaay booy na nga def rek yaay booy rek laa xam wax dëgg yàlla loolu laa leen xamee. ñuy ay xale di def geste solidarité parce que lii bu ñu ko waxee solidarité la est-ce que maanaam autorité yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi ñu ngi leen di jàppale wala déet. waaw ñu ngi leen di jàppale bu baax ndax ku fi am problème la nga leen woo yar ak teggin daal laa leen xamee bañ fa dëkk sañse ba tey nag jàmm ak salaam yar ak teggin laa leen xamee loolu daa xam ci ñoom. tey jii boo leen doon xelal ñuy ay xale di def xéwalu koor maanaam di séddale ay ndogu ci koor gi yow it ngay yaay faal ñoom ñuy ay baay faal tey jii ñoom ñuy ay jeunes mënoon dugal seen loxo ci yeneen fekku leen ci tey jii boo leen doon conseillé lan nga leen di conseillé. li ma di conseillé li ñuy def buñ ko teggi woor ba ngoon nga jox ko ndogu dara gënu ko ci àdduna li ñuy def daal moom jàmm laa ci gis wax dëgg yàlla sant naa leen ba baax di sant yàlla ba may sant yàlla sant Serigne Touba sant naa leen xale yi waaw. gisoo ni des fois du ñuy jànkanteeg ay difficulté parce que nag par yenn saa yi maanaam këll gi gaa yi jàpp ni ci seen poste lañ koy def waaw parce que tamit foo gis ku baax rek am na ko bon ñoom sentiroon ni ñoom mel nañ noonu wala maanaam lépp rek dañ koy delluwaat ci nit ñi. déedéet loolu duñ ko def loolu du seen jikko lépp lu ñu leen jox rek ci kafe lañ koy def waaw jox nit ñi ñu na xeebalu. ba léegi yéen a ngi ànd ak Somo TV ak émission xewalu koor gi Seydina ci waxukaay bi donc tey ji yaay boobu ñu lay laaj sa kàddu gu mujj ak xale yi ak Somo TV. góorgóorlu rek li ñuy def daal dañu ko jëmee kanam bu baax a baax bu nekk ci dara génne lu ñu mën ci lu baax daal dañu ko yokk lu ñu daan def daal dañu ko gën a yokk gën cee góorgóorlu takk seen digg yi nag gëm li ñu doon nag xam ne nitu Serigne Touba du tuuti fenn sant naa leen gërëm naa leen wax dëgg yàlla mosuma leen xam ci ñoom leen lu bon wala leen man daal maa ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na mi leen sant di leen gërëm yàlla na yàlla ak Serigne Touba Mbacke fay nag mi tax ma di ko def waaw jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u Somo TV lii la woon ci émission xewalu koor gi nee naa la dañuy doog a door jeexagul des na ci kanam tuuti te Baye Fall tey dañoo war a yëngal nee naa la Touba Diamaguène ku amul lu la lëndëm ci Baye Fall yi bàyyil xel Somo TV lépp dina la leer parce que nag des fois gars yi ni këll gi ci seen poste lañ koy def des fois gars yi ni këll gi maanaam ñoom ak gars yi ñoo koy séddoo parce que nag règle boo gis am na exception foo gisee ku baax rek am na ko bon te ñu bon ñi ñooy yàqu ñu baax ñi ñoom nag dinañ xam ndax këll googu noonu ay yére lañ ciy jënd wala ay dàll wala lan lañ ciy def loolu moom dina leer léegi-léegi ci kanam tuuti sama gars yi ci kanam ak Somo TV tey yow lan nga xam ci ñuy joxe ci café gi ci mbedd mi loo ci xam. daa Ndiaye Allah Diallo ak Gasimane ak ñi gëj ba gars yi nuyu naa la yëpp. ñoom ñooy joxe café gi. waaw jox café bu baax. mais café gi neex na. trop. mës nga cee naan. waaw. yow noo gisee café gi ñi koy joxe nii. café bi joxe rek lu neex rek di génn café bi jox ak murid rek di jox kële jox ay fàllu yëpp joxe. léegi yow noo gisee télé bi ñëw fii tey Somo TV.
Wes TV nag neex na trop macha allah. Somo TV neex na la. trop macha allah xanaa neex. xanaa Somo TV mooy suñu télé. Wes TV yaa sama télé. Somo TV mooy suñu télé. Wes TV yaa sama télé.